coalition non londi wala na da fudal ma bi pour na le kacha alama sabu kala ni inan ya jamme bondi carte que sont la même senara 7 le alfalu musolo ni dindol be kontonna kayta nda la ko alla ndiro fere alla ndiro fere bro meni ya jamme be jogoro kala do ma mi la dali ala dala mudaye aba boy la de wo ko lan be dandiro kala jiati yolla isim bismillah lun tawol lun dan jiati le bala le ma sa ne son ko kumandila ayna kom bismillah Je vais me faire la matière ou la matière.
Je suis venu à la maison de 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 la maison
kabo al kaloto al mamu ani musol ani kelo al falmi di alam ke bijan daslami ani daslami de do la be kew abal kontol ndawiyu guri ndawiyu jigeni daslami mangle landiyu ak dikay fi wor yep fondin kewlu musol to keto dindi wol ani kebalu abal mu mera be kontol na kew famel de gambia ñoñu pour akamunta ko do gambia wolle gulta kana al konto jambi tay so gisee ñun ñepp ko ko ñu fi ni aje molbe kapta ñoo kan kabo je kana na jambi gambia ñoo sonna ñoo torox ñu bëgg gene choono bobu ak torta yu bobu ci ko gambia ansa kanam ta ko gambia be wolle badata wolle halakta wolle torata andu ni latta ke fam bandu wo toro andu wo kolea ko no wolle asabu bi ñim dama be kere dafa melni juroom ñaari parti ak ben independent candidate docteur aissatou touré ñoo bokkat tane adama baro ak amun ta ko dom parti worawla ani independent candidate mi lotanu e ka fay adama docteur aissatou touré wolle kafta ñoo kan ay ke seyti wolle baali fi jambi parti suñ popa ñina te fongola parti suñ parti ñina te la parti la bis gambia ye gambia je boka kene ibe mu ngade akilinti boka djublowaye ibe nyaati kukile mala bis a jim ni gambia ye gambia la nafa boka kene gambia ci choono ka gambia bondi wo kole akono nono tan ñu boka kene wala mu ngani o jinti boka djublowaye ibe denta nyaati lim kile mala kukile mala adama ye adama tombon cooperative da fi nekon cooperative be non kanne da la lebal khalis ise don to wala lebal la diou ye don do tour lebal la angere ye don do angere la lebal la yenen jumtu way nga soxla fen fen ni nga tanu ka be den di se do la karole se don do wolum be la be la so jaay sa gerte nga fay ne la tiou wa fi isa jodo ma den do wala tay bobu ñu suñ ko bay fi ñu fa ma ñu lu min yalla ngoy bi tan di nga xamne bay kat le won min yalla senegal lo mi dañu nit ñi dañu joge mali ay ka wona mali mon ka bana mali ñi joge gini mon ka bana gine ñi joge gini bisaw ñi ndol ka bana gine bisaw ñu nekk surga suñ papa yi fi e kana tang yi ka kembul surga ti senelal min yalla ko kam ma ko nda ko bangol ndax lolu amati nak ako fo be kene na sai bal kon nak woto choono bobu ko kole ami yalla ka be mol kan be mi yakuna da sino ka sa da ti nyaata min ñi xif nañ ko be lolu be min ñi torox nañ mon be be torox nañ min ñi amatu ñam mon man kayro soto rew mi ñoko mom bangol dole tamu yaya fam tok ñoko fa tek yaya ade ndame wolé asindi je xalé amul ligay ni mo felé bi jangi ko soto jigen ni sonna nañ mo sol felé bébé xalé sen yakar tasna ni wolé ci ko abéti ñata té ñom ngay yakar pour élek bébé ci kiri ila somalé la sen kalifa ya ngay mak fara ila kebal fara be kebayakan sono bo ko patade so le mugue mu continue na la continue sadi le yaay jame kan ko da sala ka te di yaay jame so le mugue mu deñ na la fi bon sadi le adama barom kan adam al bre la ka defa kontane adama baro gen sanil ko bem gagne de ka president ni al be ka te fay adama baro ko na tom ak na bang ko la president wati len je ko nga xamne di gen am dundu bu yomba ak dundu bu sel do se na ni bang ko di ñew tani ya jamme kana saku malo horga tati yalasi mani boto horga tan tati keme ani tan sabaram tay saku malo jume ak joom teme bi say man boto wuli kili ani keme fula wate wuli kili mi siata keme fula wate tani ya jamme di ñew tani ya jamme kana saku sukur sukur boto horga tan tan dalasi dalasi wuli kili ani dalastan tay nak bi ñari ñu ne pour ben sax su wulé fla su gor boto kilé sani len baro alé katé fay baro yeen am sen bopa alé al ko sa do bon sen bopa alé al ko ta bu la sen bopa alé al ko do di ba lu da sen bopa alé al ko balu ni ala baro Thank you.
saabu alhamdulillahi rabbil alamin saabu alhamdulillahi rabbil alamin bari gambia e kula soro ñina ko meya no gambia ko ba ko no am e defensial sañi tate lut pour gambia ko be kafu ngake parti clean dis ñu man sa ko na be bijanga bondi bo keno ta ñina ne pour ala te do Je suis
cité, on peut le dire, on ne peut pas le dire.